يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا حبنا حبيبي جاي. Flash Teranga dafa ñëw fii ci dëkk bu sell bi dëkk bu tedd bi di Touba dëkku Cheikhul Khadim seen teranga bu Touba nekk fii ci Xayra jàkkaarloo ak kër Serigne Modou Bousso Dieng seen teranga day supermarché yu am lépp boo duggee danga fay fekk njëg bu xéewale poissonnerie droguerie électroménager alimentaire vaisselle bazar ak wàccaayu màggal gi mën ngeen passer seen commande ci seen teranga bi leen gën a jege lépp lu ngeen fa jënd mën nañ leen ko livrer ci seen teranga bu Touba bi nekk Xayra jàkkaarloo kër Serigne Modou Bousso Dieng en face banque BHS gratuitement maanaam du ngeen fay dara. agsi leen ak jàmm ci seen teranga bu Touba. nekk fii ci Xayra jàkkaarloo ak kër Serigne Modou Bousso Dieng seen teranga day supermarché yu doomu réew mi taxawal yéen waa Touba Xayra Mbàkke Daaru Marnaan Daaru Xuddoos Guy Mbind Ndindi Jannatu Daaru Minam ak li ko wër nee naa leen ak seen teranga seen bànneex mooy suñu mbégte. rahmaan rahim wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman sintun xasidati tihi sukora walam tasal ya maliki sukura sintu xasidati tihi sukora walam tasal ya maliki sukura akramtani ikrama man ma safal wa kullu ma ratuhu min kan fal ataytani ya rabbi min ladunka zikran hakiman faraditu anka barakta li ya rabbi fi hurufi wa xayraha wajuta bil mahrufi. jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéen a ngi topp sunu programme ci site bi di mourides.info ñoo ngi leen di nuyu di am mbégte kontaan bu baax di leen siyaate di leen ñaanal tawfeex ak sutura nuyoo boobu ak siyaar bi ñu jiital ci Serigne Mountakha Mbacké xalifa général kulu murid di ko ñaanal gudd fan lool bu ànd ak wér-gu-yaram ak képp kuy wax ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna muhammad rasulullah sallallahu alayhi wasallam ñu ngi lay ñaanal tawfeex ak sutura xam ngeen ni première safar ba tey gis ngeen jataay yu am solo yi nga xamante si ni mourides.info mi ngi koy amal ci ëttu kër diine yi rawatina ñi nga xamante si ni seen cër mooy Serigne Touba première safar ba da ngeen gis jataay yu am solo yi moo xam njabootu Serigne Touba gi moo xam seex yi Serigne Touba yi xam ngeen nag ku ubbil Serigne Touba ñëw ba ci kër fi nga xam ne mooy kër maam Cheikh Anta Mbacké di ko fa tëje loolu nag njort naa ni mooy li wala fi wax naan giléem bu demee gànnaar tukkiw daa ñibbi ndax jëmm ji ngeen gis mu toog ci sunu wet di Serigne Sidi Mbacké moom Serigne Asgede bi ñëwee fekk nañ taalibe yeeg soppe yeeg xarit yeeg ñëpp ñëw ànd ak moom li nga xam moom mooy liggéey bi baaxoo na nag di ko ameel foofu nga xam ne mooy Touba ren nag mu defee ko fii nga xam ne mooy Daaru Salaam tax mourides.info bi mu demee ba xam mi ngi tëj li nga xam mooy première safar gi nga xam ne moom la ubbi woon ñëw fii ci këram ngir tëj fi jataay bu am solo boobu bi ñëwee nag baaxoo nañ di ànd ak koo xam ni kenn la ci ñun di kenn ci sëñ bi muy sëñ Modou Mbacké mi di lépp ci sëñ bi waaye bi ñu ñëwee war a tëj ci li nga xam mooy jataay bi fi fekk see ki nga xam mooy sëñ Mamoun mi dafa ñu wax nii rek moom cër bi mu yoroon da ko doon téye rek kii nga xam te moom mooy sëñ Mamoun muy lu am solo ndax wolof day wax ni ku dul joxe cër rek kenn du la jox cër ku am cër rek mooy nangu cër muy lu am solo nag ñu jaajëfal ko bu baax ci loolu yi nga xam te def na ko mu mel ni sang bi ginnaaw buñ la jaajëfale xam naa ñi lay seetaan yàkkamti nañ dégg sa kàddu ndax mii nañ la à travers ci jataay yu am solo yi nga xam ne yaa ngi koy def ñu bàyyi la nga nuyoo gën ñoo présenté li nga xam moom mooy kër gi ak njaboot gi bala ñuy dugg ci li nga xam moom mooy jataay bi mina seytaani rajim allahumma ij'alna min almuttaqina allazina tataqabbal minhum wala taj'alna min allazina dalla saxim fil hayati dunya jërëjëfe Serigne Touba jërëjëfe Serigne Touba xanaa di santaat mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi fi teew yëpp ci bis bi nga xam ne bisub Serigne Touba la ci bis bi nga xam ne damay wax ne bu Serigne bi ñëwaatutoon bis bi du am kon képp ku am jàmm bis bi moo la ko may kon bis bi yeyoo na waxtu bu ñu fi egsee fu waay mën a ne ci àdduna ni ko sëriñ bi waxe woon fu waay mën a ne nag ma fay santale yàlla
ca kenn ku ci nekk da nga ci boo xoolee saaba yi ak ñi jiitu woon kenn ku nekk da nga xeex ba am ndam doo ko sant moom biñ ko yenee yan bi ca tàmbalee ko xeex bi la tàmbalee sant moom ndax jox gi ñu ko jox ca tàmbalee ko mission bi ci la ne bi bis bu seetee na ngeen ma ko sant la yàlla mu dem ba ñëw amaan ndam na nañ ma koy gën a sant la yàlla kon bis bi bis la boo xam ne mboolem fay mën ne waxuma ab murit waaye ab julit fu mën ne rek war ngay di sant ci bis bi fii nga ñëw nag muy Daaru Salaam fii di kër Serigne Ass Guédé comme ni nga ko waxee léegi ci ubbi teg wax ji di Serigne Sidi mi nga xam ne mooy xalifab Serigne Ass Guédé di sunu mag damay wax sax du mag ndax nit bu taxawee taxawaayu bàyyi la foofu mag amatu fa kon doonatul mag ndax boo nee mag rek yaa ngi mën a am nga looy xëcc am nga looy xaar ci am nga looy xëcc wala loo koy bàyyi xel déedéet nit bu taxawee taxawaayu bàyyi la doonatul mag Jolof day wax ne lépp loo ne bu sama bay doon dund ma di ko def wala ma di ko wax ci sa taw bay taxaw ci defoo ko waxoo ko bu sa bay doon dund doo ko def waaw kon sëriñ bi jàppi wuñ ko sëriñ déedéet bàyyi lañ ko jàppee waaw moom it mu jàppe ñuy doom toujours day wax ak ñun ci wàllu woowu wane ne du ma seen mag seen doomi sëriñ la wala mu ne leen da ciy bañ a àgg waaye toujours foofu la ñuy xoolee bët bu lawet bu oyof kon dañ koy ñaanal moom njaboot gi sàmbur guddal aw fanam ba yan bii ko sëriñ bi sàmburam yan mu oyof toy ci moom ba mu gudd fan lool nag waaw ca ànd kooki rakkam waaw loolu daal dañ ko ubbee jotaay bi. muy lu am solo ku ni Daaru Salaam ni gërëm ni dërëm ak ngërëm ñu bëree bëri dërëm ak ngërëm ñoo tax ñuy xuñtu baat boobu boo ñu ko doon tekkil ngir ku ni Daaru Salaam sa xel dem ci loolu lan mooy sabab loolu. waaw Daaru Salaam bu ñu nee dërëm ak ngërëm mi ngi bàyyi ko ci maam Cheikh Anta borom gaawaan ndax Serigne Touba da ko santoon ba gërëm ko albatiku jël am koom jox ko daanaka wax sax ne ko Cheikh yaa may yoral saayir si ma yoral la baatin bi. loolu moo andi sababu dërëm ak ngërëm jox na ko saayir muy dërëm albutiku jox ko baatin muy ngërëm am na benn waykat bu xorom bu daan wax naan ñaari doomi Anta Njaay kii ñu daan jiite ñuy kàbbar kii di ñu jiite kii di ñu dimbali ñu may ay dërëm ku mel ne yow daan ne ki ñu jiite ñu may dërëm moom desu ko mën a bàyyi ginnaaw waaw boobu Seex Anta lay wax waaw daan ne kii ñaari doomi Anta Njaay muy Sëñ Afiya ak borom Gaawaan boykat ba wax ne kii mu daan jiite julli ñuy kàbbar kii mu daan dimbali dañu may ay dërëm waaw am ku ñu ne kii ñu may dërëm de moom desu ko mën a bàyyi ginnaaw kooku moom xam naa ne des na mën a ànd ak moom kon dërëm ak ngërëm foofu la bàyyi ko léegi sax ñu koy wax saxaatu dare ni saxaatu dare ni boo ko déggee mooy taxe ñaari kër yi mooy adduna ak alaxira ndax adduna sonno fi ca alaxira boo fa jëmee dafa sonn loolu mooy dërëm ak ngërëm kon waaye Serigne Touba ko joxoon. muy lu am solo gis na ni beneen phénomène boo xam ne si nii xam naa roy ci kër gi lu moom yombut joxe addiya ba pare teg ci almet loolu cosaan la wala lu symbolise la ni li fi mag ñi bàyyi woon ñin fi bàyyi te mat ko macha allah ñu ngi koy sàmm. waaw sabab bi maanaam fii ne boo joxee comme Sëñ Mudu Maamun joxe million bi ba noppi teg ceeg almet sax dafa am lu des ci biir loo xam ne sax leerul ci boppi jàmm yi ndax bi mu joxee almet gi Sëñ Fall dafa génne junni fi mu toog ndax da ko jox million bi rek jët teg almet gi Sëñ Fallu daal di génne junni ci mbooloo mi loolu ñu wari duñu ko nettali daane junni bii ma génne koo xam lu tax Mudu Maamun jox ma almet gi ma jox la ko loolu keroog Sëñ Fall def na ko jotaay ba daane junni bi ma génne koo xam lu tax Sëñ Fall jox ma million mu teg ci almet gi ma jox la junni bi waaye taxul kenn trouvé ko. ndax mën nañ cee barkeel boo ko jàppande. waaw mu ne leen almet gi ma jox daf maa wax ne ma bu ma ko taaloon ba mu jeex bu subaa mu indiwaat ko foofu dafay jàngal dongo bi wala talibi bi wane ne li ngay jox sëriñ bi jox ko ngir yàlla waxtu wa ca noppee maanaam moom yàlla gis na ko foofu ma fi jàngat bu ndaw bu ma gis ci Serigne Thierno Diouf Lambaye dafa mos a wax ne ndax mag la woon dafa mos a wax ne damaa mos a seer ci Serigne Touba nee na boobu xaalis yombul nee na boobu takki socc laa yor nee na bi ma ñëwee jox ko takki socc yi ba nee na ma ñëw fekk sëñ bi fatu bi ma ne bay génn kees gi dégg na Serigne Touba ubbi na nee na ma ñëw ci xat-xatloo bi comme nii Serigne bi toogee bëkk néeg bi toog di nangu addiya yi nee na ma fexe ba sës ci bëkk néeg bi ne ko wax ko li ma la wax fekk dama doon bëkk néeg bi ba sëñ bi ubbee nga ne ko ku ñuy wax Thierno Diouf Aliou Diouf Lambaye moo fi doon addiyam bi sëñ bi ubbee nee na ma xat-xatloo ba jege bëkk néeg bi du ko buux naan ko wax ko li ma la wax
ne Sëriñ Tuubaa ne ma gees ne ma lu mu doon ne ma ne ko mën a cër Juuf Sëriñ Aliou Juuf Lambaye dama fi indiwoon sama addiyee joxoon ko bëkk ne bi ne ko bu ubbi na la ko jox ne Sëriñ Tuubaa tegal ma ci ne ma ndax yàlla taxoon nga indi ko fi ma ne ko waaw mënu ma yàlla gis na ko nee na waxatu mooy benn baat kon mag ñi li ñu daan def dañ ci war a roy la ngay joxe ko ngir yàlla moo waral Cheikh Mamadou Mamoun joxe woon million bu ba noppi teg ceg almet wan ko ne ko boo ko taaloon léegi bu subaa mu andiwaat ko jëm yàlla taxoon mu joxe ko loolu mooy sababu almet gi. muy lu am solo xam naa sama mbokku internet yi moom loolu jàpp naa ni bari naa ci moom sax bind bu bees la xam nga nag suñ toogee fii te yooyu ñuy koy dégg te xamuñu cosaan léegi leeral gi dina yell bu nu amee ku mel ni sëñ Mamoun mi macha allah mu indi ñu ci ay leeral muy lu am solo gisaat na ni dem sëñ bi jamono ji xat na ndaw ñu baree bari utatun référence bu fekkee am na joxoñ boo xam ne yaa ngi leen koy jox bala ñu dugg ci màggal gi ngeen koy defee fii ban message lay doon. waaw damay wax ne référence moom lu yomb la ndax Serigne Touba dafa jàngale joxe message bindit bàyyi fi ndax dafa mas a wax bis daan ne bind naa bàyyi fi jëf naa ñu gis wax naa ngeen dégg ma kon kooku du yomb ak colomotif ca képp kuy tudd sëriñ bi muy nga taq ci sëriñ bi muy nga sant wi wala nga bokk ci donga yi ci ne sëriñ bi mooy sama wasila référence bi mooy waxtu woo wéetee dama koy wax benn dongo léegi mën na ko am na loo xam ne jërut kenn ci yedd kenn ndax li màggal Tuubaa gi rëy rëy bu ci sab suukar demut bu ñu suukaree café gi fa nga toog war nga xam ne yow màggal doo ci dara yow du ci dara yow defoo ci dara mën ngaa ne murid la nag ci laa bokk waaye leeral na màggal gi yow defoo ci dara yow leeral na màggal gi mu bokk ci kon mu ne loolu murid ñeme na ko mën na ko waaw dama lay dolli rek ndax lu toll bis bi Sëriñ Tuubaa kon kenn ku ci nekk war nga ci mën a am def pas-pas référence bi mooy nit ki dafa war a am nu mu mel toujours mu di ko wax ci ñun ñi ñuy wooyee ñi sant Mbàkke ci ñuy sëti sëriñ bi wala ñu war a mën a wane exemple boo xam ne dafay leer ci nit ñi léeg-léeg nga dégg nit di critiquer naan sëriñ bi nangam wala donga bi nangam waaye ñun ñi nga xam ne ñoo bokk ci yëf yi te ñuy askanal sëriñ bi Sëriñ Tuubaa dafa wax lu leer daa wax ne képp koo xam ne ñu ngi lay tudd di ma tudd jàpp ne la nga baax rek laa bokk ak yow waaw la nga baax rek laa bokk ak yow waaye la nga xam ne moom nurut safaan moom nee na bokkuma ko ak yow sama beneen professeur waxaat ma ci lu am solo ne ma xanaa xamu ne Sëriñ Tuubaa maanaam mënuma doomi bàttine mi ñoo ëpp doomi saayir yi waaw ma ne ko mënuma léeg-léeg nga gis nit mu ne la li ma yor Sëriñ Tuubaa ma ko jox yaddi bi yeddi ci loxo jarul kenn sama diggam kooku góorgóor la ba sëñ bi joxaloo ko loxoom la kon toujours boo génnee di nga gis référence xam ne yow mi lii mooy yoon wa man li may wax Serigne Sidi laa koy wax ma ne ko Mbàkke ma ne ko ñun ñëpp yaa ngi bokk jaboote waaye wante ci kàddoom ci keppaaram la namputale loolu ndax léeg-léeg ñu waxtaan mu xóot ma ne ko fi muy wax nii man jóg naa ci diw mi Serigne Sidi Serigne wala diw mi Serigne Mamoune Serigne wala Cheikh Abdoulaye wala Serigne Makhtar déedéet waaw ku ma gis nga ne Serigne Touba sama Serigne rek sa jëwriñ laa sañ naa la digal sañ naa la tere sañ naa la sant yi nag ndax fi ma ko teg lu yombal ndax tey jii wala yaxansu bi la tey ku faatu woon su ma ko jullee woon bu sëñ si ñëwee bu nee maa mu jullee woon ko mën a danaan suul leen rek sëñ bi du taxawaat moo ko ne nañ ko jullee waat bu dem tuddi bu ma ko tuddee bu sëñ bi ñëwee bu ne ma tudd nga mën a waa danaan ma noonay tuddoo rek loolu mooy ma war ma am sañ-sañu ku ma gis nga bokk ci kër gi ak foo mën a bokk am na la kat lii boo nekkee ci yoon man lii kat lu sëriñ bi bëgg boo nekkee ci fan man lii kat lu sëriñ bi bëgg boo nekkee ci yoon man nii mooy yoon wa loolu mooy li nga xam ne référence la ci yoon wi yoon wi nag bëri na ku ne kenn ku nekk yaa ngay ak na nga koy gisee waaye dafa ma mas a wax jam solo xam naa dina xorom loolu nag dafa ma mas a wax na ma la neen ma lambi murit neen ma cib xol la neen ma ab lafañ tëdd na ci kaw bu lalam ub lambu ja waaw mu ne ma lambi murit cib xol la mu ne ab lafañ tëdd na ci kaw bu lalam ub lambu ja xam naa sama mbokk internet yi ñuy bàyyi xel boo ñu ko leeralee dana jëfu la ak xol rek sol yéru yi rek te li may taali bi suñu diw déedéet
xol bi nag bu nangoo foog nga am pas-pas bi di liggéey di joxe waaye ñëw ci sa kër sërub sëriñ daanaka yàlla xam doy na mu leer na de wala sëñ bi waree di nattable naan ci yow wala du yow wala a'uuzu billah waaw may wax na toujours murid bi wala taalib wala sëriñ bi dafa am tubaab di wax double personnalité lu naqari dégg la boo koy tekki day mel ne comme ni tubaab di wax naan maanaam ñaar la bi njëkk mooy li ñuy wax dans le comportement maanaam ku la gis sëñ Gaawaan noonu la meloon ku la gis bëgg a doon yow. sopp la dafa sa jikko ba ko jaxasoo yow. waaw boobu mooy bu njëkk bi ñaareel bi mooy bu biir bi koo jaxasool mu xam ne kii nit ku yiw la nit ki nag bu xasee fexe ba ñàkk ñaar yooyu nga di murit wala nga di taalibe wala nga di sëriñ yow daanaka ñàkk nga yëpp waaw. muy lu am solo xam naa pour ñu njëkkanteeg waxtu wi li ñu war a wax moom macha allah sëñ As benn jataay sax doyu ci rawatina ay simi bëggoon na nga ñu barkeelu nag tuuti ci diggante sëñ Touba ak maam Cheikh Anta xam naa loolu moom du lu ñuy tënk waaye waxin la ñu tënk ko. waaw diggante Serigne Touba ak maam Cheikh Anta lu yomb a tënk la misaal mi ma ciy joxe mooy damay wax ne bu Serigne Touba deesiwaatutoon bis bi du am déedéet bis bi du am muy bisub Daaru Salaam muy ñaari bis yooyu bu Serigne Touba deesiwaatutoon bisub Touba du am bisub Daaru Salaam du am waaye sabab bi nag maam Cheikh Anta da cee joué rôle bu am solo ndax ku ne xam ne moom rek moo ko fekkee woon Gabon moom rek moo demoon bi mu dem yàlla wax ak moom mu xotti mbu mu bees tax boole ko ci bagaasam nee na bi ma egsee Gabon nee na bi ma egsee fekk na Serigne Touba sol na mu boo xam ne at sumiwu ko ndax dégg nga wax bi nee na bi ma egsee Gabon fekk na Serigne Touba mu sol mbubb moo xam ne at sumiwu ko mbubb mi mu ñëwoon ci gaalam bi muy dem moom luy bale woon moom xamoon na ne Serigne bi mbubb mi sol sumiwu ko moo tax mu ñaw ko boole ko ci walisam nee na bi ma ñëwee fi ma fekk Serigne bi mu toog ku ko xool ku nekkee Serigne Touba la nga nekkee du moom nee na ma ko fekk karaw gi dafa sëq ba da koy taxañ nee na bay dafa sëq ba day laalante sëñ Gaaw nay wax de nee na ma nuyoog moom jël mbubb mi jox ko mu dugg ci biir suuf mi mu soloon sol moom mu yees mi jox ma mi mu soloon nee na ma wàcc karaw gi leeli wey léegi ko gis xam ne kii mooma ndax sa karaw dañ na sol nga mbubb mu yees leewi nga say wey mel ne kon ma solal nga ma leen mbubb nee na nag foofu ñu andi insaniya maanaam humanité maanaam andi ñu batin dañoo toog di waxtaan ci Zahir nee ma posé question suñu gaaw nee na ma posé question Sëriñ Tuubaa ne ko Mbàkke de ñëpp na mën nañ la ca réew ma nee na sëriñ bi ne ma xanaa xamoon ne damaa bëggoon wax ak sama borom ne ko bu liggéey bi ma tey ma jaare fii wuy ji sama borom moo tax damay wax ne Sénégal gépp bu ñu demul sawara nañ ko sant Sëriñ Gaawaan wax ju dis la nag nee na sëriñ bi ne ma damaa bëggoon bu liggéey bi ma tey ma teggi fii wuy ji sama borom nee na Sëriñ Gaawaan ne ma ca mat ga ne ma xanaa xamoo ne kon Sénégal kon ñëppay dem sawara ne Sëriñ Tuubaa ne man luy sabab bi ma ne ko kon ñëpp lay weddi ci ko lay weddi dem sawara dégg nga wax ba ne Sëriñ Tuubaa ne maa bëggoon teggi fii wuy ji sama borom nee na Sëriñ Gaawaan ne ma kon Mbàkke ñëpp lay weddi Sénégal ñëpp lay weddi ci ko lay weddi dem sawara nee na ñu ko naat waxtaan nee na sëriñ bi Sëriñ Tuubaa ne ko xanaa xamu ne waxtu bu ma neexoon ma gëmmu léegi xeppee Sénégal loolu ñi liggéey tur yàlla lañu xam nañ loolu ci saayir rek fi mu ne lii jeng di jël léegi mu fóor ko waa New York ñu du ko seetaan mu mel ne léegi la kon loolu saayir la ci fu saayir am bati manam nee na Sëriñ Tuubaa ne ko bu ma neexoon léegi ma xeppee Sénégal ne Sëriñ Gaaw na ko it kon ñëpp lay weddi ne ma ne ko luy sabab bi mu ne ko kon ñëppay jaamu yàlla di maanaam ñëppay bàyyi yàlla di la jaamu loolu Sëriñ Gaaw wax mu ne bu ma neexoon xeppee Sénégal léegi Sëriñ Gaaw ne ko Sëriñ Tuubaa ne ko mu ne ko Sëriñ Gaaw ne kon ñëppay dem sawara loolu la ko waxaat ne kon ñëppay dem sawara Sëriñ Tuubaa ne ko lu ko waral mu ne kon ñëppay bàyyi yàlla di la jaamu
waaw ca ku jaamu lu dul yàlla jëflante ko ak yow nee na lii mooy sababu mun a kon dinaa dellusiwaat kon mooy waral bi mu egsee maanaam woo gi mu ko woon ci bato bi ci Ndar du asar parce que am lu ñu xaate bantoon ñoom ñaari foofu am lu ñu waxoon ba tënk ko ba mu war a leer ci Ndakaaru moo waral bi mu egsee keroog ci bato bi ñu ne Cheikh Anta Ela ndax ñu ne ko kay wuyu mission boobu la doon maanaam moom la doon mottali kon Serigne Gawane suy na ci maanaam rôle bu am solo bi ci des mooy misaal mi fi mu ne Serigne Gawane Serigne Touba may na ko ci boppam ba fu mu ko fekk guddi bu neexul mu fanaan fa day wëlbati laabu fas wi ne ko fii doo fanaan misaal mu yomb la am na ku ñuy wax sëñ Guèye raay mu sedd maami sëñ bii mbokkam la sëñ Guèye raay mu sedd ca Badar maa ànd ak sama baay ak sëñ Sidi mi ñu ànd ci misaal yi ma lay xam ne sëñ Gawane fu mu fekkoon sëñ Touba bu ko neexee du fa fanaan da ko naan ko ma ko mayoon ci boppam ne ko da ngay fii doo fa fanaan tey bés ngay fanaan ne sëñ Guèye raay mu sedd moo ma nekk ci laa mi ñu boppam ne ma sama baay ginnaaw yàlla maam Cheikh Anta moo ko te dem ca guerre ba daane sama baay dafa doon ko góor yu ku mënoon solo nee na bi mu ñëwee njaareem di bindu si fekk fa sëñ Gawane nee na sëñ Gawane xamu ko daane sëñ Touba kii toog lu muy wut mu ne ko kii de dama bëggoon mu dem ca guerre ba sëñ Gawane ne ko kii taaram bi ak ni mu solo ni mu jekki ëpp naa yóbbu ca guerre ba ne sëñ Touba ne ko demal toog sëñ Guèye ma ko nettali ca sëñ Guèye bàyyam ci boppam moo def loolu mu ne man ginnaaw yàlla bu ma amee sëñ Gawane tax ma am sama baay naroon naa dem ca guerre bi te mënoon na faa des wante daa ñëw di bindu nee na sol yu rafet sëñ Gawane yem ca daane sëñ Touba kii moom lu muy wut mën a ko kii de daa war a dem ca guerre ba sëñ Gawane ak ki taaram bi ak ni mu solo ëpp na yóbbu ca guerre ba nee mën na ko demal toog waaw kon mooy li ma la wax ne la fu mu mës a fekk Serigne Touba ak lu mu guddi bu fu neexul mu fanaan fa daanaka day wut laa bu fas ne ko fii moo doo fi fanaan kon jaxasoo na ñoom ñaar loolu. muy lu am solo ñu dugg nag ci màggal gi ak doxalin bi ak contexte bi nga xam ni tax na ñu bëree bëri ñi ni tuddee sax ay tubaab yu ñuul la ñu baal ñu sax jàpp na ni waruñoo ñëw ndax situation bi ñu demee nii yéen baaxu ngeen di ko defee fi nga xam mooy Touba ndox mi toxal jataay bi fii bi ngeen fi ñëwee di ko fi màggale nan ngeen ko màggale ak ci yan contexte ngeen ko màggale. waaw li leen njëkk a tontu mooy ci wàllu li nga wax ci contexte bi am muy li ñuy wax corona soo gis ko ci archives yi dañuy wax ne 14-18 première guerre mondiale wala ci lan demee ba ci la suñu Tuubaa wax ne nañ ma sant la yàlla muy bis bi ci la ko njëkk a woote njariñ waaw ca booba situation melagul nii. moo gënoon a kii moo gënoon a critique li 45 jamono Sëñ Fallu lan demee ci guerre mondiale bi ci la ko Sëñ Fallu woote waat nañ dama ñu fekk Tuubaa ca boobu nit ñi dañuy bàyyi ko njariñ di dox di ñëw ci bukki yaa ngi fi. nga xam ne kon jafe-jafe ak màggal moom. waaw ku amul ngëm-ngëm moom mën na ni bokk. boobu bukki yaa ngi fi til yaa ngi. xam naa sëñ Mamoune loolu moom xam naa sama mbokk internet yi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel ñoom am nañ sax réponse bi ndax ku lay jox xaalis moom da ngay yàkkanti mu ñëw rawatina ki nga xam ne daf ne la aslamtu nafsi muy lu am solo léegi bi ngeen ko ñëwee fii ci contexte bi nag ci nan ngeen ko defee alxuraan ji xasida yi ndax day am baas guddi jàng yeeg yu mel ci ban kii ngeen koy defee. waaw contexte bi mooy ni ko sëriñ bi santaane rek berne sikkar jàng alxuraan jàng xasida ndax fii mooy kër gu mag gi fi la sëriñ bi ne waaye sëñ Maxtaar mii boo demee këram ña ngay yëngu boo demee sama kër ña ngay yëngu kër sëñ Abdou Samad kenn ku nekk fa nga ne yaa ngi fa yëngu mbooloo mi nekkul fii de fenn fu ci nekk fa la sëñ bi dëre nga xam fa nga mooy sa kees maanaam ñun amuñu kër ay kees lañ yor fii mooy kër gu mag gi rek waaye kenn ku nekk sa kër bopp maanaam du kër ay kees lañ yor ci kër message bi mooy sëñ bi dafa woote fekk la ma ci kër ga sëñ ma jóge fii mukk ca sëñ bi fatuwul xalaatuma ko sax nag da addeet mukk sëñ bi waa du guddee fatu ko. waxtu bu mu fatoo rek kay sëñ ma jógee fi mu sëñ bi fatuwul say as ñu ma ko déedéet sëñ ma ko bu ma demee lu may def sama kër. question la waaw tëj leen kër yi bàyyi fa gan ñi fekk si ma ci kër gu mag gi ñu bokk foofu màggal gi jël nañu matuwaay yëpp comme ni ngeen ko waxee rek fii civilisation fii la gisoo ni ma solo. waaw dama ko bañ sol noir et blanc. bleu blanc. waaw sëñ Modou gis nga sëñ Modou gis nga sëñ bi. waaw wax dëgg yàlla lii de moom macha allah. non civilisation da ngay xool nit ki rek xam. waaw xam li war a xew rek xam ba xam. macha allah gis nañu itam sëñ Sidi ni nga ko waxee ñëw na toog waaye soo gisee ay rakam dañ koo yéene sëñ Sidi nu mu def ba réaliser loolu. déedéet du lu mu réaliser lu mu leble woon la. koy fay kon. dañ ko koy fay ca fayaguñ ko sax nag Modou mii dafa àgg ci bis sëriñ bi ne ko bul wóoti Sidi mukk ne ko soxla naa nangam
bi Sëñ As di dund dafa woo Maxtaar Sëñ As dafa woo Maxtaar ba mu ñëw mën a ko mayetubal nga jël sa téléphone di woo Serigne Sidi ci bërëb sangam naan ko soxla naa nangam ndax du xaar sëñ bi soxla ba muy maanaam ba muy def déedéet du lu mu réalisé maanaam la mu jiwoon rek mooy garab la nga dagg moo cay jéem. moom la jël la mu jiwoon rek la moom lay récolté waat bi mu ñëwee li muy gàtt gàtt sëñ Maam Cheikh ne fi mu topp ci ginnaawam lu mu soxla mu ne ca ba ci doomam ji di Baye As sëriñ bi di bàyyam di sëriñam nag mat ko sëkk nag waaw ñun ñu dëkk ak moom ci ne ci kër gi xam li xew ñaare léeg-léeg dara day war a xew ci kër ga kër Baye As gi man mii la yebal ne ma demal defee ko na ma la ko waxee kon du lu mu réalisé wala loo xam ne da ko kii ba mu egsi ci moom ñu déedéet lu mu liggéey la ñu di ko fay ci fayeguñ ko sax nag waaw barki dem damay wax ci benn vidéo ma ciy wax ne kilifa lu am solo la ndax nit ki fii ne waxtu amee kilifa rek dana yéeg ne moom mi ngi ci dara ma ne leen fii ñu li may nuru mu kàllaf sëñu ba bàyyi ko Touba sëñu ba bàyyi ko Darou Sam sama kër jëm Mbuur ci tàgguma sëñ bi ca du ma bàyyi ba bis ba doo ko tàggu dina ko prévenir ñetti fan ba xam ñetti fan dina ma ci soxla wala déet bu ma ci soxla nag ma doogoon na ko maa ngi dem waaye sëñu ma mukk bàyyi ba bis bi jëru tis li ma ne ko maa ngi dem Dakar maa ngi dem Mbuur loolu moom sëñu ma ko sama passeport ak weesu foofu moom ñetti fan laa ko may na ko bala maa dem ñetti fan laa na ko bis sang bëgg na ma dem Dakar wala bis sang bëgg na ma dem Mbuur ba mu ne ma baax na moo tax ma ne la fayeguñ ko li mu leble woon moom. muy lu am solo muy misaal bu am solo ndax sama maam daa ma ko wax ni ma misaal bi moom mi ngi koy jëlee ci fasu course ak fasu rëcc muy fas wu rëcc day daw ba tooy ñu jàpp yeew fasu course nag moom dañ koy takkali médaille wala fay ko sax ka ko waroon mu ni misaal boobu mooy am kilifa ak ñàkk kilifa. waaw mooy loolu rek mooy loolu ndax ki am kilifa moom mënut a yem ak ki amul kilifa. ndax fi mu ne bëy boo ko gisee moo kéwél la ñoo niroo daanaka benn lañ sorewuñ waaye bëy da am kilifa moo tax fi ñu ko gis ci mbir mi di ko jàpp ñaari koo gis mu di ko jàpp da koy luubal waaye kilifa kéwél bi génnuñ fi ñëpp ko dàq ndax ñëpp ci bokk yam mooy lu am solo xam naa sant la gërëm la cant goo xam ne am na commencement waaye amul yemukaay damaa xamul nag sëñ Maxtaar ñaar 6 minutes rek balay sëñ Mamoun di tëj rek ndax jataay bu macha allah neex na waaye comme que gars yi miinoon nañ di ànd ak muy am solo kon xam naa sëñ Mamoun kon xam naa danañ la sant gërëm la cant goo xam ne am na commencement waaye amul yemukaay li nga wax nag sëñ Sidi mi xam naa sunu mbokk internet yi baaxuñu sax di def émission di commentaire ci ki tax ñu ñëw ci kër gi waaye xam nga dañuy wax ni kenn ku nekk ni nga bëgg ku la ko def nga jàpp ko te nit amul lu dul jëmmam te koo bëgg mu bëgg sa bëgg-bëgg da ngay bëgg-bëggam nit ki nga xam ne nag defar na jëmmam ba ku ko gis sopp ko mu defar jikkoom ba ku jaxasoo ak moom jàpp ko booy seede ci moom am nga it lu bare bari loo mën a seede ci moom nit ki nga xam te nag maanaam li naan jegeb gaar moom taxut a bari gan ndax ku wàcc rek xam nga fa nga jëm ni nag bu fekkee ci jaxasoo wala ci wax ngay dund wala ci ngay fayeeku jàpp naa ne loolu day wane ni li naan ku yàgg ci loxo ba wàcc lu la téye rek xam nga ko kon loolu moom wama shahib naa illaa bi ma xalib naa mën nañ ko seede ci moom muy ku baax te jàpp na ni lu baax lu mu gis itam ci kër gi la war a am kon loolu li nga wax rek laay dëggal ndax ñun xëy na xame bi yàgg na yàggut waaye ni mu ñu jàppeek ni mu ñu fonke gis nañ ko kon ñi ngi koy ñaanal ci barke Cheikhul Khadim yàlla na am ngërëm maam Cheikh Anta ak képp koo xamante si yaa ngi ci jataay bi ay rakkam ak ñëpp rek ak képp sax koo xam ne jullit nga rek yàlla na la yàlla sàmm defal la li gën ci say mbir xam naa dañ lay bàyyi kon nga def tàggoo bu du tàggoo ndax sama technicien bi mi ngi may def kii bu ko defee ñu daal di kii la ma la waxoon démb ba nga ñëwee ca kër ga laa lay fàttali rek di ko fàttali mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi Serigne Touba kenn la ci lim liggéey ñëpp ci xaj may wax na képp ku gis ku sant Mbàkke ak nu mu ci sante wormaal ko ngir jëmmi Serigne Touba dafa am benn sëriñ bi ànd ko dongaam dong bi nuyu ko sant Mbàkke jox ko cati baaraam sëñ bi ne ko suñ diw mu ne ko Mbàkke mu ne ko suñ diw mi da nga ko xamee wut mu ne ko ah kay mu ne ko xam naa melokaan wi la sëriñam ne ko xanaa xamoo ne képp koo gis mu sant Mbàkke ñàkk war ma joo ko jox day law ba ci kaalek sëriñ bi waaw ne ko war ma joo ko joxee day law ba ci kaalek sëriñ bi ne ko képp koo gis mu sant Mbàkke rek ñàkk war ma joo ko jox day law ba ci kaalek sëriñ bi kaalek sëriñ Tuubaa gi ne ko war moo joo ko joxee day law ba ci kaalek sëriñ Tuubaa gi ndax moom moo jaboote ñëpp kon daal li ñuy tàggatoo mooy yéen ñi fi teew ñëpp sunu sëriñ bii muy sëriñ Sidi
ngeen ñaanal ko sama borom guddalu fanam ca wéral ko sunu mag la sunu sëriñ la sunu baay la ca uuf nanu nag ca yërëm nanu nag it wax dëgg yàlla xaaru ci ñun dara nag ca képp koo xam ne lii sa soxla bala moo am jàmm faj ko muy saayir muy bati nag kon ñu amuñu lu dul sant ko ci di ko gërëm ci di ko ñaanal sama borom gën koo dëgëral jotaay bii daal mu yàgg lool ba ku koy xaar xaddi waaw yàlla mën na ko yàlla def ci barki borom Tuubaa jërë ngeen jëf. jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéen a ngi doon topp sunu édition yi spéciale yi ci première safar ba tey gis ngeen jotaay bu am solo bi nag bi nga xam ne tey fii lañ tëjee li nga xam ne moom mooy première safar bi ñu ubbi woon ci tey di 18 safar ji tombenteeg bis bi nga xam ne mooy màggal waa xam ngeen dëkk bi xat na waaye nag ku joxe sa kàddu rek sa baat raw na la te jëmm ji moom jaral nañu lu nekk macha allah ndax nim ñu def moo tax tey jotaay bi ñu ngi ko ubbi fii nga xam ne mooy Daarul Salaam jàpp naa ne nag sunu mbokk internet yi li nga xam te ni jot na weesu lépp ñu nag yéen a ko ànd kon ñu ngi leen ci sant baax di leen gërëm di leen jox dig daje nag ci yeneen jataay waaye balay boobu nag ñuy ñaan bu baax a baax lépp loo xam te moo fi nekk ci gàllankoor rek yàlla na ànd ak màggal gi dem yàlla defal ñu ndam ak tawféex di leen jox dig daje déwén incha allah kenn ci ñun bañ a manqué kenn ku nekk lay sa soxla yàlla na la ko yàlla fajal bu dee lu gën ci yow di sant ñëpp di gërëm ñëpp di sant nag bu baax suñu équipe technique bi nga xam ne baaxoo nañ di ànd ak ñoom depuis le premier ba tey ànd jiital ci ki nga xam mooy jëriñ ji Serigne Mbacke ñoom Cheikh ak ñoom Elas ñoom ñi nga xam ne bu ngeen ñu gisee rek ñoom la ndax ñoom ñooy féetewoo film bi ñooy monté ñun sax léeg-léeg ñu wax loo xam dañuy juum ñoom ñooy defar ba mu rafet su ko defee ngeen jàpp ni ñun dara lan te fekk ñun duñ ci dara kon ñoom ñu ngi leen di sant baax di leen gërëm di leen jox dégg déwén incha allah ci yeneen jataay asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërë ngeen jëf يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا حبنا حبيبي جاي Flash Teranga dafa ñëw fii ci dëkk bu sell bi dëkk bu tedd bi di Touba dëkku Cheikhul Khadim seen teranga bu Touba nekk fii ci Xayra jàkkaarloo ak kër Serigne Modou Bousso Dieng seen teranga day supermarché yu am lépp boo duggee danga fay fekk njëg bu xéewale poissonnerie droguerie électroménager alimentaire vaisselle bazar ak wàccaayu màggal gi mën ngeen passer seen commande ci seen teranga bi leen gën a jege lépp lu ngeen fa jënd mën nañ leen ko livrer ci seen teranga bu Touba bi nekk Xayra jàkkaarloo kër Serigne Modou Bousso Dieng en face banque BHS gratuitement maanaam du ngeen fay dara. agsi leen ak jàmm ci seen teranga bu Touba. nekk fii ci Xayra jàkkaarloo ak kër Serigne Modou Bousso Dieng seen teranga day supermarché yu doomu réew mi taxawal yéen waa Touba Xayra Mbàkke Daaru Marnaan Daaru Xuddoos Guy Mbind Ndindi Jannatu Daaru Minam ak li ko wër nee naa leen ak seen teranga seen bànneex mooy suñu mbégte